kep ku ci lek ma teggil la contel la sa xaas ba mu mat xamal ni dat ba bu joté sama nat bi ay règlement mo ci am dé du ay faux parce que man awuma jot awuma ben jot di ñew di ay ngay lek ñu naan la nangam ak sangam ku ko lek di ng ko genn am da kuy ñak jom dula bolé ci fu xaaliss yow mi xamat diit nga fort xaleng bo gisé xaas day melni nak saytan ka dafa dam ak say loxo yow nak dama yaakaar da nga bëgg ko la yërnu yow yërnuma yërnuma yërnu ci yow yow amoy neex neex amoy plaisir yow da nga taldi tal ñaret mel nak weñ di nga am bétal de am nga xam xam nak way di nga am bétal sanat bi xam nga man dama rax duma nit kessé yaag deg man kuma fonto rek man la neex xam nga yeen ay nit simple ngeen nit ordinaire bébo job ñu job ko té doxal essan bi mo kër gi daf may doxal neex business baangi dox nice kër gaangi melni marché sandag premier loxo bi loxo bu ñëk bi nga jox mako d'office ma togi nalé lénen lu ñëw nak ko jox baxna